mbokk yéen ñuy seetaan ci naataange làmb ji maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay fépp fooy mën a toog di ñu seetaan rek fekk nañ la fa nga nekk jox la loxo jox la sa wàccuwaay di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di nuyu ku mel ne petit promoteur PDG maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar Sa Touba mu Serigne Saliou maa ngi lay nuyu bu baax a baax tey nag maa ngi fii ci Sam-Sam seet si champion boo xam ne kenn du leen ko présenté ci wàllum làmb muy Baba Diakhal démb nag mu bëre ci digganteem ak ki nga xam te ni moom mooy Caatu Piol bi yàlla may ko ci ndam ñu ñëw seet si ko fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu Baba Diakhal Baba nuyu naa la. Diop ndaanaan ah. waaw 100% bool wala. waaw noonu la dem. wala Sam-Sam waaye. fépp rek. yow doo ko Sam-Sam de suñu bëreeg bool de lay génne Sam-Sam de. non. non dañ lay tooñ de yow fii nga dëkk yow fi mu ne Diop fépp. Diop fépp la ginnaaw bu ñu sant yàlla jur si yéen di sant si ñaari waajur waaw di ñaan sama yaay yàlla fekkee sama njëriñ sama yaay yàlla fekkee sama njëriñ sama yaay yàlla fekkee sama njëriñ di nuyu sama sëriñ maam Thierno Babou Laye Babou Jannet borom daaru noo leen yàlla na fi yàgg te wér Babou Laye yàlla na fi yàgg te wér sama si jógee nag di nuyu waa Sam-Sam fi ma dëkk Sam-Sam 1 2 3 ama di nuyu fu ma dëkk di nuyu gaay yëpp waaw di nuyu mafia Babou Dia di nuyu waa Yëmbal Buun benn baraak Kër Massar Malika montagne Mbobos fépp ba si jaamu gan Télémam Jaara fépp ñu leen di nuyu waaw di nuyu gaay yëpp na gaaw am na solo Baba Diakhal mooy noonu démb nga doon bëre ak ki nga xamante ni mooy Caatu Piol Baba noo waajee combat sa diggante ak Caatu Piol. waaw waaj nañ ko ak doole ànd seeg suñu mbokk waaj ba tey yàlla sutural ne meññale dañ koy sant yàlla bu baax a baax. bëre Caatu Piol préparé Caatu Piol yomb na. non dama ne yombul de xam ndox yombul. parce que daam si yu ma jógee woon. waaw am lu nga xam ne pertoon naa ko war kaa dabuwaat teewaat ko sama loxo muy drapeau Sam-Sam bi moo taxoon dara yombul. dañuy ñëw ci loolu mooy ci li nga jógee ñu gis Baba Diakhal bëri tegale ay bëri fi ay combat tegale ay série de défaite Baba Diakhal loolu noo ko doon dundee ak Sam-Sam gi nga xam ne boo jógee Sam-Sam gépp dañ lay topp yàlla dogal ngay bëre ji di dem di ñàkk dañuy xam ne Baba Diakhal bi ñu xam bokkul ak Baba Diakhal bi ñuy gis ci biir géew bi. waaw ama tey jii ne mu doon bëre du ñàkk loolu suñu borom mooñ doon xañ waaw ñu koy sant yàlla c'est que jàmm booy ñaan dangay ñaan saa su ne lu gën si yow waaw suñu borom loolu lañ doon may mais dañ koy sant yàlla xëy na bëgguñu woon loolu nag mais may nañu lu gën si ñun mais ba tey tey mu ñëw may ñu ndam tey dañ koy santaat bu baax a baax a baax a baax waaw lu bàyyi daara di naan nii la ñuy mel di ko sante yàlla waaw nii la ñuy mel di ko sante yàlla bu baax a baax te lu ñu mënti may nañ ko koy sante bu baax a baax waaw. ñu gis sa digganteeg waa Sam-Sam Baba Diakhal yaakaar naa ne 5 combats nga tegale di ko perte te heure boo bëree rek mobilisation bi day gën a yokk loolu lan la. waaw xam rek sama digganteeg waa Sam-Sam waaw man ak ñoom dafa yàgg du làmb du dara waaw dañ ma bëggal seen bopp man tamit ma bëgg leen waaw maanaam ñoom dañ may motiver quoi motivation bi mooy la maanaam dañ may gën a ñaax di ma yokk parce que su ma tourné rek gis leen te xoolal bu ni kër gi ñoom feesee dala ak ay nit te xam nga loolu rek mbégte la kon am na lu bëri nga xam ne waratuma si sama yoonu làmb moo tax. Baba ñu gis tamit nga jël Caatu Piol nga delluwaat yëmbal nga nekkoon dem préparé ji fi combat bi waaw lan moo waral Baba Diakhal delluwaat regroupement yëmbal. non tey jii damay gis ñenn ñi naan nga delluwaat yëmbal bu nga nekkoon wala delluwaat Sam-Sam wala delluwaat fii man Baba Diakhal fépp la man combat bi daa taxaw si koor gi ñu korite bañ korite une semaine ma génn fii 2 mois néew ma suñu kër fii ma dem entraîner yi waaw ma ànd seeg waa yëmbal Malika benn baraak bi ànd ak ñoom entraînement waaw ba ma àndee ñoom entraînement gis fa sama njëriñ ma ànd ak ñoom di entraîner liggéey ku mel ne général Malika suñu grand frère waaw kooku tuuru Malika bi laa ko tuddee du général damay naan léegi tuuru Malika bi waaw kooku jàmbaar la ndaanaan la waaw dañ koy ñaanal jàmm rek général di ko ñaanal ndam lu rëy ku mel ne Diop 2 tamit ñi koy ñaanal ndam lu rëy si kaw Tafa Mbër ku mel ne Bouba bu Malika di ko ñaanal ndam Bulldozer di ko ñaanal ndam di ñaanal armée tamit ndam ñoom ñëpp
waaw di ñaanal Liss Ndiago tamit yàlla na am ndam lu rëy Liss Ndiago si ko Ada Fass di ñaanal tamit kii tamit ndam Siteu suñu mbër bu mag suñu champion di ko ñaanal ndam moom tamit waaw loolu waaw moo ngi noonu ñu leen di waxaale tamit ne leen samedi bii ñu jëm incha allah le 28 juin ki nga xam ne mooy Siteu ak Balla Gaye numéro 2 dañoo war def face to face fële ca 2STV ñuy wax amateur yëpp nañ ko xaar incha allah Baba Diakhal loolu bu jàllee li question bi ma la laaj sànq dama ciy ñëwaat mooy lan moo waral nga dem préparer ji combat bi yëmbal ndax gis nañ say combat yi passé nii yu ci bari préparé woo ko foofu mais dañoo gis combat bi nga jël say matukaay dem dugg regroupement bàyyi sa kër bàyyi sa koñ dem féete foofu noonu nekk fa entraîné ak ñoom. ma ne Baba Diakhal fépp la muy yëmbal sam-sam ak jaam ak gën a géej waaye parcelle su ma demaatoon gisaat parcelle léegi ma xam ne mën naa faa làqatoo entraîné ut fa doole kenn du ma gis ma dem foofu man yëmbal suñu kër yow xam naa yow xamoo si woon suñu kër fu ma dëkkoon raay ba suñu kër raay ba yëmbal la bokk sam-sam la bokk teer bee ñu yëkkati ñu ñoo jënd fii nii kër gi ñoo nekk fii waaw kon man doomu yëmbal laa doomu sam-sam laa doomu jaama gën si kaw mbaaw laa mais man lu may gën a drapeau bu may gën a yëkkati bu ma gën a ñor pour mu jóg ca kaw muy sam-sam te di leen wax man si diggi ñànk tamit laa dëkk yëmbal daf maa sekk jaama gën sekk moom kon maa ngi fépp njaaxaanaay laay tëddee voilà loolu taxoon nag ma dem foofu préparer combat ànd seeg ñoom gaay ba loolu tey si yéen borom si toral waaw. Baba Diakhal jóge nga ci caatu piyool fan nga jëm. waaw comme laa ma booleel rek waaw ñu bëreeg ñoom. yaa ngi wax sa diggante ak Siteu bu Ngor. waaw yéen a gis loolu rek mais man roi des arènes laa bëgg a am de maa ngi waat biir parcelle. non Modou Lo moom bëriwul ak yow Baba. waaw di mais lu mu yor ku ko munti yor bëgg naa bëreeg yow. roi des arènes moom la ñëpp bëgg. mais kon xam na ne àgg koo ci Modou Lo am na ñoo war a bëreel doo ko egg ci Modou Lo. xanaa bëggoo ma bëreeg moom. xanaa bëggoo ma bëreeg moom. non man xam naa ne bëgg ngaa bëreeg moom yow. mais ku ne xam na lu jaadu. sa diggante ak Modou Lo loolu du coow Baba Diakhal lamb ji dafa jeex ñëpp wax sa diggante ak Siteu bu Ngor mooy lamb ji looy wax ci loolu. waaw bu lamb ji bu yàlla dogalee dañuy bëre maa ngi Siteu bu Ngor dañuy bëre bu ne duñu bëre nag duñu bëre pare nga pour bëreeg Siteu bu Ngor. déggoo ma bis bi yàlla dogalee dañuy bëre dinañ bëre bis bi ne duñu bëre duñu bëre. sa diggante man daal sama xel nekkul si Siteu bu Ngor wax dëgg yàlla waaw. sa xel jéggi na Siteu bu Ngor. non waxuma jéggi na nekkagul si moom ndax jéggi ma ko ndax ay morom lañ ci lamb ndax du ma ko xam Siteu champion la Siteu bu Ngor mbër la ndaanaan la waaw daa nekk xale bu ndaw def ay preuve am ba ñëpp xam ko waaw mos naa dégg benn interview mu ne ba muy bëre Iba Mar kenn foogee woon nii la dina toll ne ba yàlla dogal mu toll noonu kon kooku champion la di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal nag waa Ngor jàppale ko mais bis bi yàlla dogalee suñ combat daa war a am dinañ bëre. sa diggante ak Bari tamit ñu ngi koy wax. non bëreewu maa kooku moom wax dëgg yàlla. Bari. non bëreewu maa ko. lu tax nga ne bëreewoo Bari Baba. dara damaa bëreewul ak moom rek. da nga koo raw ci làmb wala. non damaa bëreewul ak moom rek. bëreewoo ak Bari. moo ngi noonu Baba Diakhal mu ne bëreewul ak ki nga xamante ni moom mooy Papa Bari kon dañ koy bàyyi mu tàggatoo sant ñu mu war a sant ñu toj. waaye tàggatoo mooy ni waa Sam-Sam rek di nuyu ñu si biir kaso bi. Ndiaye jàmbaar ko mel ni ñoom Ibou Ndaw ay ñoom Lo suñu grand frère ak sama boy ay ñoom Amasi ñoom grand Amasi xam nga ak sama boy fa nekk ñëpp kaso yëpp di nuyu gaay yi ñëpp sax waaw di nuyu Sam-Sam ma dëkk nag di nuyu boy ndaw yi xale ndaw yi samay xarit di nuyu képp kuy jàppale Baba Diakhal man Baba Diakhal maa lay nuyu di la sant di nuyu Tafa Sall tey nuyu bi Tafa Sall laay nuyu Tafa Sall ak Pam Malick Ndaw ma Abdou Dabax bu ndaw sama boy ak Dabax oto ak Amadou Ara Omar Ngala Ndiaye Modou Undu yooyu ñooñu laay nuyu yéen a moom nuyoo bi sama boy génneel ma leen ñooñu samay xarit lañ samay jàmbaar lañ dañuy sonn si Baba Diakhal boy yëpp ku mel ne ñoom Malick Zero ay ala muy jaay ñaambe ay ñoom Lam Fall sama grand Lam Fall grand Zenga bu mag ak Zenga bu ndaw ñoom Badiam Abdou Séeréer xam nga ay Cheikh Pouta boo yooyu noonu ñoom laay nuyu di leen sant nañu sone ba ku mel ne ñoom Jibi Yaxu ay ñoom Cheikh Faye xam nga ay ñoom Saliou Torodo waa Seras ay Cheikh Baye Fall gaa yëpp ma leen di nuyu di leen sant bu baax a baax wasalaam. waaw kon jërëjëf Baba Diakhal lañ seet si woon fii ci Sam-Sam Baba Diakhal lañ seet si woon fii ci Sam-Sam di waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy ci li mu jóge ak ci li mu jëm
ñu leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi ñu doon topp ci naataange làmb ji di leen jaajëfal bu baax a baax Baba waaw. waa Diop Ndaraan. waaw yow tam di la ñaanal naataange làmb ji ne mu doon télé bu mag a mag a mag a mag a mag mu doon ay cité mag a mag a mag a mag a mag di la ko ñaanal parce que xam nga ah jantal bëri nga ku baax nga ku lépp nga bañ a xamante yàgg na yàggu mais musul ñaaw da lay ñaanal jàmm saa su ne ah waaw di la wax na gars yi nañ la bàyyi nga liggéey sa liggéey yàlla na la yàlla dafa jàmm baay. moo ngi noonu jaa ngeen jëf jaa ngeen jëf jaa ngeen jëfati